fekkee ne da ngay yëngu te mbir mi doxut muy da ngay liggéey te doxut nim la koy wane dafay leer. bu fekkee ne wàllu feebar ngay laaj wala wàllu sëy lu mu ci mën di doon dina la ko wane wu leer woo xam ne yow sa jëmmi bopp sax da ngay jàpp ne kii di wax ak yow xanaa dafa am jinne ju koy wax mu koy wax. fekk ne seet gi moo demee noonu. seet gi nag dafa am ay doom, am na fukki doom ak juróom ak jaat mi muy fukk ak juróom benn. rëddiin wi nga xam ne noonu lañ koy rëddiwe dafay damm, bu dammee pour nga gis dafay jafe. waaye bu fekkee ne jub na lépp loo xam ne laaj nga ko ci ramlu bi dala koy wane wu leer nañ ñi. muy seet gu ama am solo koo xam ne képp koo xam ne bëgg nga ku la seetal rek boo ñu contacté ci numéro boobu incha allahu rabbi. bu fekkee ne da nga nekk ku yàkkamti dinañ la seetal seetu ramlu. bu fekkee ne da nga bëgg ku la defal listixaar tamit foo mën a nekk ci àdduna bi dañuy def listixaar à distance. man nga ñu contacter ci numéro bi rek muy 77